Assalamu alaykum wa rahmatullah. Yeen samay mbokk jullit xale bi daa am fu mu jógee jëm ci këram waaye nag mi ngi ànd ak xiif mu dox ba mu yàgg rek daa di seen benn soxna bu toog ci banc jaaxle lool ba àgg sax nekk di jooy. xale boobee doon dox nag xolu yërmande dugg na ci moom jëm ci soxna si mu dox dem ca moom am lum ko jox. soxna sa xool ko ndekete mouchoir à jeter la ko may. ndaw sa dajji ko jël ci benn mouchoir daa di fomp ay rangooñam comme que xale bi jox na ko rek mu noppi jël loxoom dugal ci saagam daa di génnee ab pochette. bi mu génnee pochette bi nag ubbi na ko jël ca xaalis pour may ko xale bi mu geestu ndeke xale bi dem na yoonam. ndeke xale bi da koo may mouchoir bi te yàlla rek tax. lu baax la lu baax kenn du ko xeeb comme ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. ndaw si dugalaat pochette bi génnee ab portable am ndeke ndaw si jëkkëram la doon xaar ci la ko bindee message ni ko maa ngi jéggalu de yow sama soppe dootuma la mën a xaar maa ngi dem. daal di teg portable am dem aw yoonam. nees tuuti rek ndekete moom it jëkkër ja mi ngi doon ñëw sax pour jëmoon ci moom. jëkkër ji bi mu doxee ba ci kanam rek téléphone am sonné mu génnee kontaan ndax gis na turu soxna si waaye nag message ba mooy yow sama jëkkër mënatuma laa xaar maa ngi dem. waa ji dugal téléphone am ci poche am daal di continuer dem nekk am na soxna su toog ci wet ga di jaay ay téere. soxna sii nag di jaay téere yi dafa doon ko ñàkk. waa ji taxaw xool téere ba ko gënal mu yëkkati ko bi mu ko yëkkatee xool gis njëg gi daal di génnee xaalis pour fay borom téere yi nga xam ni moom dafa toog. bi mu ko fayee ba noppi di dem xelam yeddaat ko tuuti mu delluwaat génnee xaalis daal di koy may ndaw si te yàlla tax moom it. ginnaaw ba nag mu daal di topp aw yoonam dem. soxna sam may xaalis nag kontaan békk bàyyi lim doon def lépp daal di dem ca jaaykatu ndawal ba ngir mu jënd fa ndawal bégal njabootam moom itamit. waa ji jaay na ko ndawal defal na ko ci mbuus daal di koy jox ndaw si fay ko xaalisam. ndaw si continuer daal di dem këram ubbi dugg war a préparer nag la nga xam ne moom la jëndee fële ca jaaykatu ndawal ba. dem na ca waañoo di préparer di togg waaye nag di xalaat ak njabootu boppam. bi mu noppee nag ci togg gi ci la jël bool bi dem nag teg ko ca taabal ja fa nga xam ne fa lañ war a reeree mu toog. nees tuuti nag am ko fëgg buntu kër gi. bi mu ko fëggee soxna si ne ko bismillah. ndekete yow doomu soxna sii mooy xale bi dimbale woon soxna su waaja may ko mouchoir. jëkkëri waaja dimbale yaayam may ko xaalis. xaalis booba moom lañu lekk yàpp tey ci guddi. kon yéen samay mbokki jullit looy def ko te yàlla tax te bul xeeb dara lu baax. lépp lu baax loo xalaat defal loo am defal. insha allahu dina ñëwaat ci yow donte borom bi joxula ko sa loxoy bopp dana am fu mu ko jaarale ba mu dellusiwaat ci yow. kon yàlla na nu yàlla defal jàmmi àdduna ak jàmmi yawmal qiyaama te saxal ñu ci siraatal mustaqim.